بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. jongante alquraanul karim ñu duppee ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul première édition. ci weeru janvier 2022 concours bu mag bu ñu duppee Cheikh Ahmadou Bamba dal dinay tàmbali fële ca Touba. concours bi nag ñi ngi ko amal gannaaw buñ ci amee ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg te wér. ak ci kilifteefu Serigne Xaban Mbacké moom mi ñu dénk lépp lu jëm ci daara alxuraan yi ci Touba. waaye tamit ci ndimbalul Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir mi nga xam ne mooy porte-parole bu xalif général des Mourides moom mi nga xam ne feeñal na yéeneem ak jàppaleem ak ndimbalam lii di Grand Prix. gannaaw bu ñu ci amee ndigal ñi jiite concours boobu ci njiital Serigne Abdou Khadir Niang ak ay collaborateurs am daal dinañu taxaw nag ngir jëmmal liggéey boobu. li ñu njëkk a def mooy dem seeti kilifa diine yi tàmbalee ko ci Serigne Mountakha yëgal leen liggéey boobu te moo di concours alquranul karim bi ñu amal fii ci Touba. gannaaw bu ñu jógee ci sang bu tedd bi daal dinañu continuer seeti kilifa diine yi ak imam yi nekk Touba ngir yëgal leen concours boobu ñu tàmbali. gannaaw bi ñu lancé concours bi nag ci la donga daara yi nekk ci daara alquran yi ci biir réew mi Sénégal ak ci bitim réew. ci ñetti banqaas yi nga xam ne ñoo composé concours bi mokkal alquranul karim man koo tajwid man koo tafsir mokkal alquranul karim man koo tajwid wala nga mokkal fukki isib yu mujj yi bi nga xam ne nii inscription yi tàmbali. jongante bi ci première édition bi niveau bi kawe na lool ndax candidat yi feeñal seen bopp lors des qualifications préliminaires yi nga xam ne nii fukki candidat ci banqaas bu ne dal di nañuy qualifié final bi nga xam ne ñi ngi ko doon amal fanweeri fan ak fanweer ak benn ci weeru août ba benn fan ci weeru septembre fële ca kër Serigne Touba. gannaaw bu jury bi dégloo candidat yi ci njiital Serigne Khady Diakhaté membre bu ci ne dal di jël note ci bépp candidat ci wàllu njàngin wi wàllu tajwid bi ak ci wàllu performance. ci lañu proclamer résultat yi wax nag turu candidat yi nga xam ne ñoo gagné ci banqaas bu ne. banqaas bi nga xam ne mooy mokkal alquran man koo tajwid man koo tafsir ki nga xam ne moo ci gagné mooy soxna Nafisatu Bousso dëkk Touba. ci jamono yooyu naataangoom bi nga xam ne mooy Ndey Zeynabu Ngom moom la ñu wax ne it moom mooy ki gagné ci banqaas bi nga xam ne mooy mokkal alquranul karim man koo tajwid. banqaas bi nga xam ne nag mooy mokkal fukki isib yu mujj yi ci alquranul karim donga bi nga xam ne nii moo ko jël mooy Cheikh Baye Niass dëkk fële ca Kaolack. bismillahi rahmani rahim alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ginnaaw première édition 2022 bu concours Cheikh Ahmadou Bamba amee succès bu yaatu ci wàllu ñi ci bokk ci wàllu organisation ci wàllu it ak neexal ci teewaayu mbooloo mu mag a mag ay kilifa diine ak kilifa aada bàyyi ko ci Touba ak fépp ci Sénégal. la responsable yi dal di doguwaat nag ne dañuy amal li nga xam ne moo di deuxième édition 2023 bu concours Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul pour le Saint Coran ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg te wér ak ci kilifteefu Serigne Xaban Mbacké moom mi nga xam ne moom la ñu dénk mbooleem lu jëm ci njàngum alquranul karim ci Touba. waaye ak ci ndimbalul Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir
mi àddu ci turu xalifa bi ci taxawaayu comité d'organisation ci njiital Serigne Djily Niang. participation bi ci ñaareelu édition bi it yaatu woon na lool ndax donga yi jàng alquranul karim ci biir Sénégal ak ci bitim réew dal di ñuy inscrire donte jàngin wiñ tànn ngir amale ci concours bi mooy riwaayatu Warsh an Naafi'. ngir jëmmal ñaareelu édition bi le comité d'organisation dal dinay amal ay initiative yu yaatoo mbooloo mu taxaw ngir liggéey ak lu ci waay mën a jàppe taxaw nekk benn say liggéey ba nga xam ne loolu moo tax deuxième édition bi am réussite. ci ñaareelu yoon bi it ñi nga xam ne ñooy kilifa yi jaar ci jéego yi ñu jaaroon ca bu njëkk ba amal ay visite ay nemmeeku ci kilifa diine yi ak mbooleem ñi nga xam ne nii taxawoon nañ temm jàpp ci liggéey bi ba tax liggéey bi àgg fii mu àgg ci te amee nañ ko bëggee woon. ginnaaw loolu it comité d'organisation amal na ay sorties yu bare bari ci wàllu média bi ngir leeral opinion publique programme ak plan ak stratégie yi nga xam ne moom la comité d'organisation tegoon ci njiital Serigne Djily Niang te continuer ci te loolu moo tax ñu àgg fi ñu àgg ci wàllu réussite bi nga xam ne nii ñaareelu yoon bi am na ko. jàngin wi nga xam ne nag moom lañ doon jànge ci ñaareelu édition bi mooy riwaayatu Warsh an Naafi' ci ñetti catégorie yi nga xam ne ñoo ŋànk concours bi maanaam mokkal fukki isib yu mujj ci alquranul karim mokkal alquranul karim ba mat man koo tajwid mokkal alquranul karim man koo tajwid man koo tafsir. liggéey bi nag ci ñaareelu édition bi ñu ngi ko tëjee ci amal benn jataay boo xam ne dañ ci sargal ñi nga xam ne ni ñoom ñoo gañe joxe neexal yi ñi nga xam ne ñooy lauréat yi gannaaw bu ñu amee ñaari fan ci def final bi ci candidat yi nga xam ne nii ñoom ñoo jàlloon ci qualification préliminaire yi. jongante bu ñaareel bi nag résultat yi nii la demee. candidat bi nga xam ne moom la ñuy wooyee Hamsatu Saboon te mu jóge fële ca Maroc moom moo gagné première place bi ci catégorie mokkal alquranul karim man koo tajwid man koo tafsir. aman huwa qanituna al-layli sajidan wa قائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. $10 000 tolloog 5 millions ci sunu xaalis. le Sénégalais Khadim Ndiaye moo jël ñaareelu place bi le Turc Mohamed Haysane ñetteelu place bi. ci catégorie mokkal alquran man koo tajwid ki nga xam ne moo jël première mooy Moustapha Dieng bu dee ñaareel bi ak ñetteelu place bi nag exigo la diggante Salihou Ndiaye ak Djily Gaye. catégorie mokkal fukki isib yu mujj yi ci alquranul karim ki ci jël première mooy Abdoulahat Wañaan ñaareel bi moo di Serigne Modou Kara ñetteel bi di Alxaaji Baara Mbakke. ku wax concours wax cadeau mooy neexal yi ñuy jagleel ñi ci raw moo tax le comité d'organisation du Grand Prix teral ay stratégie ay mécanisme de financement ngir financer Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. te loolu mi ngi amee ci benn nga bokk ci daayira bi nga xam ne dañ ko tuddee soppay Cheikh Ahmadou Bamba ngir joxal sa addiya dugal sa loxo ci liggéey bi ci lu sa kem kàttan toll wala nga jaayante jël wenn saar ci alquranul karim joxe juróom benn fukki junni. bi ñu yëglee loolu rek ci la mbokk yi defal yàlla ak ñi bëgg alquran tàmbali di jël saar yi ba kaamil bi yépp saar yi ci nekk yépp ñu jël ko noonu la ñu financé Grand Prix édition bu njëkk bi ak bu ñaareel bi mbokk yi seen xër guñ xër am na sax ñu ciy jël ay saar yu bare bari. Serigne Mountakha Mbacké dugal loxoom ci liggéey bi ak ay nit ñu baax ay liggéeykat fariwaalo ak iwil binta ak ay kilifa diine yoo xam ne dugal nañ seen loxo ci liggéey bi ngir financer Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul pour le Saint Coran. bismillahi rahmani rahim alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.